من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم ومن كل من لم يهبني من الرجال والنساء وإني أنشأ بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون mbokk yi tey ñu àndaat ak yéen ci wàllu tegtal yi ñi nga xam ne ñoo koy sàkku saa su ne tey ñuy wax ak yéen ci wàllu nopp ak li nga xam ne mooy wàllu liy yombal ay mbir ay këyit ak yu demee noonu maanaam ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi te bëgg yu demee noonu muy wàllu këyit ñu jox leen lu ci am solo loo xam ne lu ci gaaw lay doon incha allah bu fekkee ñi yittewoo wàllum nopp mën nga jël fatihatul kitab nga bind ko ñetti yoon waaye da ngay tijji mii mi soo paree yow mi nga xam ne yaa bëgg a not nga bind sa tur ci kaw bind turu ki nga bëgg a not ci suuf waaye da ngay def yaa jaamew ci diggante bi daf ko ba muy ñetti yoon bu ci nekk da ngay ubbi mii mi soo paree nga jël benn bi nga sangoo ko bi ci des nga suul ko foo xam ne tout le temps day am ndox maanaam jàppukaay wala taatu robina bi ci des mën nga koo def téere ndigg nga ëpp nga takk ko incha allah bu fekkee sa soxna la wala koo xam ne danga ko bëgg a denc soxna dana la jublu ci kàttanu suñu borom bu fekkee ba tey ki nga xam ne dafa nekk ci biir réew wala ci bitim réew maanaam lu mu ci mën a doon waaye i kayit xaw laa jafe ak yu demee noonu su boobaa da ngay xëy lu wird fa inna ma'al usri yusran 313 saa boo xëyee nga def ko limu ñaari semaine fukki fan ak juróom waaye diggante timis ak gee gu nekk nag yaa ngi wirduwaat li nga xam ne mooy tur wi di yaa fataaxu moom it nga di ko wird 313 diggante timis ak gee maanaam saa boo xëyee balaa jant bee génn yaa ngi wird fa inna ma'al usri yusran 313 diggante timis ak gee yaa ngi wird yaa fataaxu 313 incha allah kooku bu fekkee ki nga xam ne ay kayit da koo jafe ay mbiram dana yomb ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala moo xam ci biir réew mi la moo xam ci bitim réew la incha allah kon tey loolu la leen indiloon ci wàllu njëriñ bu fekkee ñi nga xam ne wàllu kàttan ak yu demee noonu ñu ngi koy laaj incha allah danañ ci ñëwaat beneen yoon ñu indi ci ay leeral ci ñi ko yittewoo kon tey loolu lañ indi woon ne nañ ko ànd ak yéen baaxee ko jaami yàlla yëpp kon waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin